شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ndigalul Serigne Abo Mbacké ibnu Serigne Abdou Karim Mbacké Gelongal waa daara Mafatihul Bichri njiitul Serigne Abdoulahan Mbacké jëwriñu daara ja ñoo leen di yëgal bis ba xale daara ja baaxoo tari alxuraan at mu jot àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru koor gi ñaar fukkeelu fan ak juróom ñaar ci weeru avril 2022 Touba yoonu Madiyana te wetu kër Alhaji Mamadou Diop frère 9h la ñuy tàmbalee dalal gan ña 10h tàmbali programme ba ñu ngi koy yëgal buntu kër yi njabootu Xadimu Rasuul seex yi kilifa diine yi kilifa aada yi donc bu sa doom ma sa jaar ca daara ja day daara yi ak bàyyi daara yi bàyyi defal yàlla yi nga xam ne seen yéene daa jëm ci daara soppay alxuraan yi Serigne Abdoulahan Mbacké mi ngi ci sàkku teewaayu kuréel yi yëngutu ci jàng ak jàngale xarit yi dëkkandoo yi wëlëre yi ak am di jàmm yi alxuraanul karim mooy leer gi te bindeef yi gëlëm buñ ko doon misaal mooy raw mbambulaan ko ak si dëtam alxuraanul karim mooy yoon wañeel ku jóg bëgg a dem ngir ko soobu àgg ba am ay ngërëm yu ànd ak ndam alxuraanul karim mooy yóbbalub julit bu ñu naw mooy alal di ngànnaay tey ngën ji saafaras mu ci raw alxuraanul karim day wuññi njàqarey fekk lor ñeel ña jóg di jàngale ñay jàngi teg ca seen wayjur alxuraanul karim dundal na xol dalal nam xel fa jóg aajo feek fan jëm foo taxaw ñu lay màggal la qualité fait la différence.